jërë ngeen jëf mbokk internet yi mbokk amateurs yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare tey nag ñu ngi fii Thiès seet si Modou Anta borom Thiès le tigre de Thiès mu war a bëree le 4 mai digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Prince le phénomène de Pikine combat la boo xamante ne nag combat boobu ba léegi ñu ngi koy topp amateurs yi di ko xaar mu war a nekk nag combat bu neex a neex mbër yi ku ci nekk war a cee wane boppam waaye waa Thiès aussi làmb di xaar ñu wane ki seen bopp gunge ki nga xamante ne moom mooy seen doom ndax duñu fàtte CLAF 2011 2010 2011 li mu ci wane woon boppam bokkoon pour ki nga xamante ne moom mooy Mamadi Ndiaye bokkoon pour ki nga xamante ni moom mooy Bébé Saloum ak Moussa Ndoye Sénégal yëpp bàyyi ko ci xel waaye nag di ko xaar le 4 mai digganteem ak Prince loolu moo ñu fi andi ñu war a waxtaan ak moom ci loolu Modou Anta maa ngi lay nuyu bu baax a baax champion di la ziare bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetal. Lamine maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu sa gaay yi nga xamante ni ñoo nga bokkal liggéey bi te ñoom ñëpp déplacé wu ñëw fii tey ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di sant sumay ñaari waaju di sant suma sëriñ maam Salimu sëriñ Cheikh Ngounda Fall di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Thiès bu baax a baax a baax a baax di nuyu sama supporter yëpp di nuyu tamit waa Médina awma seen fay di nuyu képp koo xamante ni nii rek xam nga yaa ngi jàppale Modou Anta nekk ci ginnaawam maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la sant bu baax. macha allah comme ni ma ko waxee rek combat boo xamante ni yéen ñaari mbër yëpp dañ leen ciy xaar mais surtout yow ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Thiès combat bi Modou Anta fan la toll waa Thiès balaa may ñëw ci yow en personne ndax sentir nga ni combat bi waa Thiès ñu ngi koy waajal combat bi am na fu mu leen toll. waaw Modou waa Thiès moom wax dëgg yàlla ñu ngi waaj combat bi baax a baax parce que tamit xam nga préparé naa fi combat bu ne mais wax dëgg yàlla combat bi moom ñu ko waa Thiès di waaje moom xam nga ak supporters yi moom wax dëgg yàlla gis nañ koo waaje tamit samay combat quoi. vraiment moom instant yi fans yeeg ñoom ñëpp xam nga ñu ngi waaj la 4 incha allahu rabi pour ñëw gunge ñu xam nga suñu borom defal ñu ndam xanaa di ci wax waa Thiès rek li ñu leen wax rek leen dong la nan ñu dimbali rek ngir yàlla. jëndal ñu bloc billet yi mais ñu ay car ba li ñu bëgg a mobiliser lépp incha allahu rabi ñu mën koo feeñal ci bis bi bu soobee yàlla. pour yow lan moo tax waa Thiès nekk ci combat bi dañu xam ne Modou Anta place am mu ngi ci làmb ji dañ ko war a jàppale dañu war a nekk ci ginnaawam wala ki ngay bëreel moo nekk phénomène ñu ni kenn duñu ko yóbbul booy bi lu mu duy rek danañ ko duy. non waa Thiès sax xam na ne man champion la parce que tamit xam nga nit ki boo ko toppul mënoo koo xam quoi te man wax dëgg yàlla. duma champion kolo yoo xamante nii da ngaa nekk ci ay roq nii rek ñu kolo la nii comprendre nga li ma lay expliquer bëgg laa forcer nit ñi quoi xam nga da ngay liggéey li tax nit ñi gis la topp la man nag suñu borom dimbali na ma tagguma suma bopp mais Thiès moom mënoo fee génne ku ma gën a doon champion moom waay kon nag li ci des xam nga mooy nekk fi ñu war a nekk rek di tàllal loxo waa Thiès gépp di leen wax daal xam nga combat bi moom wax ji jarul muy bari li ma leen di ñaan rek mooy autorité bonne volonté yi fi nekk rek nañ ñu jëndal ay bloc billet rek mais ñu ay car ñu duy stade bi li ci des sama mbir la tey incha allahu rabi dinaa ko àggale. fan la toll combat bi toll Modou Anta. non Modou Anta fi ko yeneen combat yi di toll rek parce que tamit xam nga combat la boo xamante nii combat bu ñu bëgg la combat bu ñu fonk la ñu ngi koy waaj di ñaan yàlla mi nga xamante nii nag moo yor ndam suñu borom may ñu ndam mais bu fekkee liggéey rek mooy may ndam. non gëm na ni incha allahu rabi du yàgg. kon yow jàpp nga ni combat bi daj nga ci coono yoo xamante ni sa adversaire bi ngay bëreel daju ko ci. sa bopp de laa xam moom mais man daal moom li ma assuré moom mooy bu fekkee liggéey rek laa lay wax ni la moomay may ndam non samay supporter nañ tëdd nelaw. ñoom sax xam nañ loolu way parce que da nga xam ni combat bi amoo droit perdre ko. waaw combat bi amuñu droit perdre ko moo tax lépp lu mu laaj rek ak lépp luñ ci man rek ñu ngi ko ciy def. di ñaan yàlla bi nga xam te nag moo yor dernier kàddu gi suñu borom ànd ak ñun rek. combat bi mu taxawee ak léegi Modou Anta ñaata séance kay def li ci gën a bari séance jour yi nga xamante ni def nga séance 3 séance 4 séance wala combat bi mu taxawee ba léegi ay 2 séances la ngeen def. non soo bëggee dégg-dégg instant yi nii moom wax dëgg yàlla loo amul woon moom combat instant yi nii xam nga combat bu taxaw ay 4 mois 5 mois. boo ñëwee ba combat bi des ay 3 dégal ay 2 semaines maximum xam nga ay 10 jours 15 jours yooyu noonu moom loo ci amul woon ba heure bi mën a dogoo ci am. non fi mu toll nii kay rayatuñ suñu bopp moom ci entraînement yi. da ngay def say 2 séances rek toog jàpp sa bopp. mais préparation yi métti na par rapport ak combat yi nga. laay préparation bi wax dëgg yàlla moom musuma koo def yàlla rek a tax ma wax
non depuis ba ma bëree ba léegi préparation bi mosuma ko def préparation bu gudde nii non Modou yow Lamine préparation bi dafa yàgg. combat bi yàgg na génn nañ fi dem nañ fi Maroc ñëw nañ fi entraîner waat xam nga mooy loolu moo tax problème entraînement ñun tiituñu ko. yee fii ba suba man nañoo taxaw di ko con ñun moom xawma lan waaye problème entraînement moom yàlla mi ngi tiim xam na ne ñun amuñu problème boobu. bëri ak xale ndax yomb na. xale lan. fii xale ngay bëri. xale kii dama ko mag nga waaye xale. moo ko prince. ay prince moo ko mageen magewuma ko dara. prince ay mage yii nii ay magu ay benn at ak ñaari at rek laa koy mage la man damaa teel a bëre man ñi ma bëre ñëpp samay morom lan. ñi ma bëreel ñëpp samay morom lan maa ngi nii di doog a bëreeg boog samay morom. mais ñi ma bëreel ñëpp ñi ci yëpp ñoo mag maa ngi nii di doog a bëre xam nga xale moom boo sobee nii teel a bëre rek teel a siiw gars yi dañ naan xam nga diw du yàgg a dégg sa tur mais xam nga coo jibul maa ngi dégg gars yi di ma yóbbu as bu ne ay 40 ans ay 5 waaye yow lu ne mais coo jibul quoi non lijjanti lan làmb ji man sagam sax ñu ma mag ñoo fi nekk mën a am doole asama ak man mii di xale doole moom liggéey ku liggéey am ko waaw te booy yi nii fii nekk nii ñu ci bari amuñu doole ñu ci bari yàq nañ seen bopp. dafa am loo xamante ne bi combat bi. téye boppam ak gone ko yàq boppam mënuñoo yam de. dafa am loo xamante ne bi combat bi taxaw ba léegi moom loolu la am comme slogan nee na sëgg jàpp sigi mu jeex ndax loolu yaa ngi waajal nga yow ak sa staff pour fàtte boobu sëgg jàpp bi. ko loolu da koy wax pour bëggal ay supporters am rek mais ay sëgg jàpp sigi mu jeex ak. mbër yi mu daan sëgg di jàpp ak mbër bi bokkul de. yéen sax xam ngeen loolu. mbër yi mu daan sëgg di leen jàpp. ak mbër mi bokkul sax. loolu da koy wax nii pour neexal ay supporters am rek. man aw ma problème mu jàpp. barke rasulillahi gis naa ko ci maam Saliou Fall ma yaakaar aw ma problème mu booy bi ñëw jàpp sama ngem wala mu jàpp sama tànk. mais njool la Modou Anta kooku lim la sutee dafa bari waroo ko bàyyi est-ce que loolu xam nga risque yi ci nekk njool bu doy ni prince. nga ne amoo problème mu jàpp la bu jàppee doo jàpp. na jàpp ba jekk. xam nga risque yi. déggoo man la xoolal prince na ñëw jàpp ba jekk man prince calculé wu ma ko sax man yéen ay toog ni naan ay prince te loolu dama ko yàgg di wax mais ñi xamul sax mën nañoo jàpp ni sax dara la mais man taayam barke rasulillahi gisuma ko man gisuma ko man moo noonu la ma yàlla bindee man bu arbitre xisee ba soufflé ak grade boobu ak noo mën di toll man lijjantiwu ma ko man xam nga lan moo may intéressé. li ma liggéey ak li ma bëgg a ñëw def. kon arbitre bi sifflé ba da nga agressé prince. ah man yàlla may fekkeek tal kenn du jëm xeex nag xam nga di wane say arme naan lii laay def ak lee laay def mais dama ni la lépp luy may ndam ñu ngi ci li ci des nag mbiru sunu borom la moo tax man la ñu ngi koy tàllal loxo di ñaan yàlla mi nga xamante ni moom moo dernier kàddu sunu borom mais ñu ndam. non Modou Anta mi doon wane boppam ci kanamu ay adversaire am arbitre sifflé mu ne leen jàmm jeex na. ba tax ñu tuddee le tigre de Thiès ndax le 4 mai dinañ ko gisaat arbitre sifflé nga ne prince dañ fiy jóge waxuma nag ñëw jàppante parce que am na ñu jàpp ne sax Modou Anta dafa bëgg a waaxu duma booy bi ba pare daan ko est-ce que Modou Anta boobu noonu mu ngi fi. loolu laa bëgg nag duma ko ba pare daan ko loolu laa bëgg te incha allah maa ngi koy ñaan yàlla duma ko daan ko si. baat Serigne Bamba duy caaxaan. sa coach dina la mën waaw ci stade bi la boo ko noo dëgg la yéen sax xam ngeen ni presque xeexagu fi. mais non moom xam nga moom woowu la ci xeex moom ci bëre la woon nee na sëgg jàpp si ki mu jeex xam nga loolu amul xeex. waaw. waaw léegi bu jàppul nag. bu loolee pas léegi question boobu yéen laa koy laaj. bu dee loolu la indi moom bu dee loolu. bu sëggee jàpp bu sëggee mu jeex waaw léegi bu sëggee jàppul nag. lu mën a am foofu bu jàppul. bu jàppul nag laa la ah comme moom bu jàppee la yaakaar jàpp la yaakaar waaye léegi bu jàppul nag. xanaa bañ a sëgg. boo sëggee te jàppoo ne la leer ni doo desee bëñ dina mel ni musoo sol protège dents. ay hypercule nga ko nar a. déggoo man la boo sëggee te jàppoo dina mel ni musoo sol protège dents. yàlla mi ñu tiim xam na lool. du ma dindi yu kaw yi yu suuf yi rek laay dindi. seepi ci ñaar. seepi ci ñaar rek. waaw yaa ba gën a xam. mais mënu ma koo wax lu bari quoi parce que xam nga rek. frère dafa yaru quoi barki yàlla man dama am problème sax xam nga. wax xam nga dugg ak moom ceen yi ndax man damay bëgg mbër moom. lu mu yaru nag. dafa pare pour jëflanteeg yow de le 4 mai te xeex la bëgg a def ba pare daan la bëgg a def.
waaw loolu moom il faut nga bàyyi ci xel tamit yar gi moom nañ ko teg ma ne na yarul baax na loolu baax na mais Lamine mun a jàmm de Lamine waaw fi mu toll nii lu waay am sa kër ngay yóbbu du dëgg waaw Prince bu fekkee daa sonn maa ko gën a sonn ci laam fuuf fi ma ci def ak li ma fi jaar moom defagu ko comprendre nga kon moom xoolal na jël temps te xam ni du am dara Prince dara doo ko am da ngay nax say supporter naan ay sëggi mu jaab sëggi mu yooyu baax na bana àgg ja gars yi ne nañ sa rakk la waroon bëre laay gootee ndax natt nga sa bopp parce que bu ñu waxee loolu parce que dañu jàpp ni tolloo nañ ci taay tolloo nañ ci peut-être ci kàttan ndax natt nga sa bopp ci dara. non man laay chaque jour ñooy nekk di entraîner chaque jour même bu dul sax préparation Prince sax ñooy contact chaque jour xamal li may expliquer ak ñeneen moo tax liñ ci war a liggéey ñun moo tax man la ñun man amu problème mu ay Prince nii la toll ay Prince nee la toll man amu problème boobu xam nga ndam nag yàlla moo ko yor moo tax ñu ngi ñaan yàlla may ñu dem mais yàlla xam na ne amu problème boobu parce que tamit nag ku bëreeg ay Mamadi ci taay yooyu bëreeg ay Sokosim ci taay yooyu noonu ah bëreeg ay Pambay ci taay yooyu noonu ak poids yooyu noonu te ñooñu bi may bëreeg ñoom Pambay bu Kër Moussou xam nga li ma lay expliquer ñooñu ñoo sut Prince ñoo ko ëpp te bi may bëreeg ñoom kartan bii ma am nii aw ma goon parce que boobu laa gën a doon booy xam nga te dañoo ñëw jaayante yàlla teg ñu loxo ñu am ci ndam moo tax man la man aw ma problème boobu noonu ndam nag yàlla moo ko yor mais yàlla xam na ne man ay Prince ni loolu toll ak Prince ne non loolu yéen la yéem mais man yéem ma. noo bëggee waa Pikine ñëwee ko mbëri 100% bi da nga bëgg ñoom ñëpp ñu andi ko. non man bëriwul maa ay mbëri man daal Prince laa amal affaire. Prince laay bëreel affaire gox la bu ci génne mbëri. dama ne la. man Prince laa signé le contrat. Prince laa lekk avance am. Prince laay bëreel. kon bu kenn ñëw. non man daal xoolal yooyu man dugguma ci. dama ne moo doon te nee na bu kenn ñëw mbëri bu kenn ñëw na ñëpp. waaw mbëri Pikine yi nan toog rek. bàyyi ma nokkatu booy bi quoi waaw dañ ci génn nañ ci neutre. ma nokkatu booy bi waaw. moo daan da. waaw sama question mooy waa Pikine ka instant yii nee nañ dafa daw la 4 avril. waaw le 4 bi tamit. kaa yi dañ ko xaar mu doon ànd ni bëriwul. boo ñëwee booy bi da ngay jóor nga daanu. waaw mais yow la 4 bi bëgguma ci woon a dugg mais comme yéene ma ci laaj dinaa am lu ma ci jot a leeral tuuti rek parce que tamit xam nga ay détails la yoo xamante ne nii xam nga bu ma sañoon sax du mu ci dugg quoi ndax àdduna amul solo te li ci matoon a leeral zaal leeral na ko mais yow Modou yéen xam ngeen yéen làmb ni muy doxee làmb ay règlement la xam nga li may expliquer parce que tamit combat bu amul contrat mënoo koo bëri te combat la 4 bi amul woon contrat. parce que non CNG liggéeyul te mënoo préparer combat boo xam te ne amul date man su ma parewul woon pour bëri kon duñ ma joxaat combat la 4 mai bii nii man ma koy signé waat pour ñëw bëri xam nga li ma leen expliqué yàlla xam na ne ay erreur la yoo xamante ni xam nga am nañ ba pare tamit nit ku nekk tamit da nga am staff am encadrement parfois da ngay discuter ak loolu mais man bu ma sañoon man tàqalikoo naag Prince mii bu yàgg mu dem seeti leneen ma dem seeti leneen parce que combat bi nii mu yàggee sax ñun du suñu arrangement vraiment bu ñu waxalee yàlla rek ñun ñaari mbër yëpp du suñu arrangement parce que ku ne xam na ne combat bëri ko dafa miti ay moyens lay laaj mais nag àddina parfois xam nga da ngay bëgg lii mais yàlla mooy dogal leneen xam nga mais nag du ci dara nan xaar la 4 rek moo gars yi buñ sax ay date bi baaxul woon fii ak ay sëriñ bi lii ak sëriñ bi lee yooyu daa garaaw le 4 moom moo daa ko tardé 2 derniers combats bi sa 2 derniers combats yëpp da nga tardé bu doy waar. waaw est-ce que am na combat boo toujours sax su ma juumal. bari na moom man sama combat ak Mamadi sax tuusuma te dama koo daan sama combat ak Mamadi. man amoo problème. non mais heure bi lañ ko wàccee léegi. waaw est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel est-ce que say supporters aussi ñu ngi ciy bàyyi xel. non supporters yi moom ñoom moom duñ musa tardé ndax boo xoolee supporters yi moom tout le temps dañuy teel a ñëw xaj na xam nga li ci doon tardé ci man mii lay tardé mais yàlla baax na. waaw yàlla baax na bii lu mu laaj rek incha allah. li mu laaj kay mooy toolee départ parce que tamit règlement yi dafa changé rek bu ñu la woowee boo bëggee ñëw 18h30 day fekk heure boobu la ñu war a ciblé. non ñun amuñu problème boobu noonu incha allah bii nii lu mu laaj rek laa lay wax dañ koy def bu laajee ñu teel a ñëw ci stade bi dañ koy def
xam nga yee li ci am solo daal mooy ndam te ñu ngi koy ñaan suñu borom rek yàlla nañ ko yàlla may. mais ñun doole gi nag Lamine ëpp doole gi Prince ne moo ko ëpp doole. parce que âge yi toll moom mi xale kay boo demee ba ëpp ko doole moom mën naa bàyyi lamb. Prince ban année la juddu. Prince booy la de. non booy la mais ban année la juddu booy la ñun ñëpp ay booy la yow Lamine yow booy nga yow doo mag. Modou Anta mi booy la mais ban année la juddu xam nga Prince mënu xalem am na 30 ans. non pour exemple rek laa la dama ne lu mu nekk xale rek laa la am na 30 ans ah waaw léegi ñu bëgg ko léegi nag yow ñu bëgg koo jël koo bëgg koo def benn xale léegi ki am ay 32 ans 33 ans ñu bëgg koo def benn màgget sport amul loolu bu doon loolu la kon Bombardier du bëre. mais da nga fam ñu ne sport day favoriser ndaw. day favoriser ndaw baax na sa ñaata combat nga fi gis ci grand contre petit yi nii yi fi jaar yëpp. ah waaw kon sport nekkul foofu liggéey la doole liggéey moo koy maye ak récupération mais du ay xale Lamine yoo xam nga baax li ma lay wax fii boo génnee léegi yow am na fi boo yoo xam ne yaa leen mag fuuf te li nga man mënuñu ko boo àndoon ak ñoom léegi daw wala saal léegi nii li nga man mënuñu kon affaire bi nekkul ci ay xale ay loolu waaw mu ngi noonu mu ngi noonu risque mooy comme risque combat bi lan la. combat parce que combat mënul ñàkk ay risque lan mooy risque. mais àdduna lépp risque la. fii ndam li may wax yàllaa ko yor xam nga tey mënoon naa fee ne xooli lu yomb dem dal foofu suñu borom nattu la fa ñu daan la looy wax booy dee ci àll kay na la gaynde rey comme Prince combat bi sax da nga ci dee ci àll. non waxin la rek waxi olof la moo dama la booy dee ci àll na la gaynde rey mais Prince moos bu arbitre bi soufflé ba génn suñu diggante. jàmm jeex. non jàmm jeex na. moom sax xam na ne jàmm jeex na wax ji nii ak reetaan yi nii fii la yem rek mais Prince nii maa ngi moom rek nii ah saako yu wër nii arbitre bi soufflé na dëggal boppam comme moom mooy xale bu sa gée jàpp bu si gée mu jeex na ñëw dëggal loolu bañ faa nekk sax di calculer nii taxaw samp jaaga ñu bañ fee guddeel bañ a yàggal sax amateur yi barki Seydina Mohamed man musuma am mi-temps man benn yoon rek laa fi musa bëre combat bu diire muy maag Yékini Junior mais à part loolu bu ma ñëwee xama li ma war a def man dama koy def man loolu laa gëm li ma war a def dama koy def li des nag mbiri sunu borom la mais man li ma war a def toujours ma ñëwee dama koy def amateur du ma jébbi support du ma fa guddeel kenn. ok mais Modou est-ce que amoo confiance bu bëree bëri ci combat par rapport ak booy bi nga xam ne foo ko yegg day bëri. ci tànk bi ci ndigg li ci wenn foo ko yegg day bëri bërikat la quoi. xam nga nit buy wax li mu gëm dañuy jàpp ni sax daa naaw te fekk naawut li nekk ci moom lay wax booy bi champion la mën naa bëre mais ñun tamit am na lu ñu yàlla may ci bu bëree moo tax ñun côté boobu amuñu ci problème man Lamine damay ñaan suñu borom mais ñu fekkeek tal rek bala kat mais le reste moom nii billaahi sóoraale wu ma ko ci presque yàlla mi ci xam na ni calculé wu ma ko sax du ma toog nii sax bay tëdd tey foo tourné ci dëkk bi ñëpp booy ñi pare borom jakarta yi pare pour dem rek yàlla xam na ne laa lay ne xaj ñu ci stade bi rawatina kon borom kon nag dafa jot tamit bonne volonté yi tamit jug jàpp ci ak autorité yi xam nga ku ci mel ne tamit monsieur le maire Babacar Diop moom mi nga xam te ne moom mooy maire Thiès ville Babacar Diop ñu ngi lay woo ci combat bii xam nga jàppaat ci dem nga ci première paay wax dëgg yàlla lim ñu may ci ay t-shirt Thiès gépp mën nañ koo sol ay banderole yooyu yëpp mais xoolal xaalis bi ak billet yi moom la ñuy xaar kon ñu ngi la ciy woo jaxate maire zone nord moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax xam nga comme ñun foofu la dëkk zone nord ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi jàppaat ci sax laa ndax wax dëgg yàlla moom voyage bi ak Maroc ak yooyu yëpp jàpp na ci kon tamit ñu ngi koy woowaat bu baax a baax maître Ousmane Diagne tamit amuñu fayam ñu ngi koy woo bu baax gis nañ combat yi ni mu ciy jàppee moom tamit ñu ngi koy woo zone ouest tamit xama maire zone ouest bi tamit xama ñu ngi koy woo moom tamit pour mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax xama di woo tamit ku ci mel ni kii Mouhamed Ndiaye amuñu fayam kooku moom dañ koy sant bu baax a baax di ko ñaanal di ko woowaat nag ci combat bi tamit mu baax a baax Mouhamed grand waaw yow la ñuy xaar yow xam nga man xam naa
kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di la woowaat tamit ci combat bi bu baax a baax boulangerie sopp na bi xam nga Zagba sama grand bu baax moom moo fa ne moom tamit jàpp na ci combat bi mais moom it ñu ngi koy woowaat parce que ku ne xam na ne combat bi tamit xam nga temps bi dafay yàgg te jàppoon nañ ko jàppaat ko moo tax li ñu jotoon a jox lépp def nañ ko ci combat bi xam nga Pape Matar Sarr jàppoon na ci combat bi wax dëgg yàlla ak grand frère am bi ñu ngi koy sant moom it Mara Sarr moom tamit amuñu fayam xam nga jàpp na ci xam nga di woo tamit sa waay Pape Matar Sarr tamit mu ñëw jàpp ci combat bu baax Pape Matar Sarr bii ci boppam laa bëgg ngeen jënd ko Pape Matar Sarr Mamor Waane Kër Seex Mamor Waane amuñu sa fay yow tamit ñu ngi lay xaar tamit ci bii bu baax a baax Vito l'international yow tamit ñu ngi lay xaar ci bii bu baax a baax a baax a baax Jéelaani Fall sama xarit sama doomu ndey maa lay sant bu baax yow tamit di la woo ci combat bi Mol boulangerie tamit awma fayam sama grand bu baax la Mor ala boo gis am na retour yooyu ñëwaatal jàppaat ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax xam nga di woo waa Thiès gépp sama supporters yi dawalkatu jakarta yi dawalkatu sareet yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ara yi kulim juum mais maa ngi woo waa ara yi nekk Thiès gépp di woo tamit waa Ngent tamit maa leen di woo are kii nu mu tuddee di rallimaan yi ñoom safli mafli waa ara bi ñoom Pape Sarr ñoom tamit maa leen di woo xam nga Biram Sulay Jóob Biram ñu ngi lay woo yow tamit nga jàpp ci sunu combat yi bu baax Biram jàppal ci bologu bii ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax docteur Ndiaye dentiste kooku tamit amuñu fayam sama grand bu baax la ñu ngi koy sant moom tamit bu baax wax dëgg yàlla yëkkati na ay moyens bari jox ma ko pour ma dem préparer ci combat bi kon docteur Ndiaye dentiste ñu ngi lay sant bu baax tamit di la woowaat bu baax a baax a baax ci combat bi quoi pour nga ñëw jàpp ci waaw Birame Diop tamit ministre des forces armées tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax xam nga te ni moom tamit zone nord la dëkk xam nga non saa sama grand la kooku saa moom li mu war a def toujours moom mu ngi koy def saa daam seen awma seen fay artistes Thiès yi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp su ma limee damay juum awma seen fay quoi di sant tamit fans club bi jigéen ñi tamit maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax jigéen ñi ku ci mel ne xam nga ay Matifaal boo limee da ngay juum ñoom Biram Kase xam nga ñoom ñooñu ñëpp maa leen di sant tamit bu baax di leen woo tamit ci combat bi bu baax a baax a baax di sant tamit sama gars yi ku ci mel ne tamit xam nga Njolde amuñu fay ñu ngi koy sant bu baax a baax Baba Naar Waly Sikori Ilimane Seck Gise Diagne xam nga kulim juum sama waa écrit tamit xam nga ñoom laay pa fay sama boy waa Kawsara xam nga li may expliqué Thiès moom wax dëgg yàlla cité Senghor xam nga Sampaate Mbambara R100 aw ma seen fay ñoom ñëpp maa leen di woo Thiès gépp daal maa leen di woo di leen jox rendez-vous la 4 incha allah rabi ñu ñëw dooleel seen doom sportif tamit wax dëgg yàlla aw ma seen fay sama grand yi baax ñoom ñoo fa nekk tout le temps ñu ngi may conseillé xam nga di ma jàppale bu baax a baax a baax di leen woo bu baax yàlla xam na ni Modou Thiès billaahi wallaahi taalaay bu gars yi indi woon 50 bologu billet du fi des man chaque jour li may yóbbu li ma fi bàyyi moom moo ëpp loolu noonu mais ku ne xam na ni tey jii nii xam nga 10 car rek 500000 la xam nga li ma leen expliqué 10 car rek laa leer 500000 la te tey jii nii 10 car rek du dara arène nationale benn da nga ko fay yóbbu mel ni yóbbu woo fa dara xam nga te loolu lépp nag su bëggee jóge nag ci poosu mbiru day métti xam nga président Mbaxaan Mayoro Wade aw ma fayam maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax Mayoro moom suma grand la borom terrain yi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla amuñu sa fay kon tey jii nii li ma bëgg rek mooy waa Thiès ngir yàlla xolal jënd leen bologu billet yi surtout nag joueurs yi nga xamante nii tudd naa leen fii nii xam nga ñoom tamit nañ ñu jàppale ci bologu billet yi jënd bologu billet yi ñu am ay car yóbbu ah Daam Ndooy waaw Daam Ndooy Thiès la dëkk Daam sama grand la mu ngi dëkk asalem gi Daam Ndooy xam nga ak kii Lamine Niang commandant douane moom tamit amuñu fayam ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax moom tamit ci combat bi bu baax xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàppaleñ ci combat bi daal wax dëgg yàlla tàllal nañ ci loxo waa Thiès gépp ku lim nag da nga dul matal comprend nga te xel day fat mais képp koo xamante nii day jàppale Modou Anta ak deretu Thiès di daw sa yaram ñu ngi lay tàllal loxo di la woo suñu combat bi nga ñëw jàppale ñu xamal li may wutal ñu ay billet ak ay car incha allah ñu dem daan prince ci kàttu yàlla di sant tamit waa Médina
waa Medina tamit aw ma seen fay ñu ngi waaj combat bi bu baax a baax a baax a baax kon ñoom ñëpp tamit maa leen di sant bu baax a baax a baax. jaajëf. aco mu ngi noonu kon rendez-vous bi le 4 mai la incha allahu rabbi digganteem ak Prince plus Claf poule A poule B. waaw dernier jàkkaarloo dimanche incha allahu rabbi fële ci RTS. open press kan la. open press bi jàpp nañ ko le premier la incha allahu rabbi jeudi. 1er mai. waaw Modou boo ma yóbbu avril dag may delloowaat waay 1er mai la dégg nga kon ñu ngi ci woo Thiès waa yëpp ci Ogora bi la incha allah rabbi ñu teel a ñëw nag ku ne xam na ne léegi affaire yi dafa changé 19h day jeex kon bëgg nañ 16h 16h30 fekk fa ñëpp ñu ñëw def li ñuy def parce que sama gars yi tamit Dakar la ñuy jugee te day sori xama dafa xaw a sori ñu teel a commencé teel a tas rek ñaanal leen ñëpp delluwaat ci jàmm te ñu waaj la 4 incha allah rabbi képp kuy def stade nag ñu ngi lay woo ci yar ak teggin ci non violence li ci des man ak Prince la kon tamit xam nga ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci cadre fair play ñëw ñu supporter seen mbër kenn ku ne yëngal ba mu neex li ci des nag maak Prince la incha allah rabbi mat corote ko ñu ñibbisi bu soobee. jërëjëf merci.